moo waral jamono bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko ñu jox ko ñu xalaatal ko ni ko danga waroon a gise ak buur bi ngir fi sa baay féete woon ci wàllu doon ab àttekatam nga féete fa buñ demee ba gis loo xam ni dañ koo war a woy nga woyal ko mu xam le ni rus naa yëkkati sama xalima gi jëme ko ci kenn ku dul yàlla mbaa ab yonentam ca la waxe xasida gu yéeme googu muy xaalu liyar kan li abwaabi salaatiin mu ni ñi ngi may wax ni ma jàngal jëm ci bunti buur yi taaxus jawaa isa toox nii kullama xiini boo ko defee de da nga am ay may yoo xam ne dana la doy ci waxtu wu ne waaye mu ni fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi man leen man de sama borom doy na ma te doyloo naa ko wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini gërëm loowu ma dara lu dul xam-xam ak diine daal ca teg ni anne ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakin nan laay fabe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni lott nañu ci seen mbir bopp kem lottuk miskin yi aw kayfa yabaasu nii hubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini wala bëgg pañatum adduna nan la may yóbboo ci may dëkk ak ñoo xam ni seeni kër dëru seytaane yi la ab làkk la ngir seytaane yi ñu di ko bàggante noonu mu daan doxee loolu it la jàngaloon mboolem ay taalibeem jikko jooju it la leen daan yare ndax sëriñ Bachiru mi ngi nettali ci Minanul Baaxil Xadim ni sëriñ Daru Asan Njaay wax na ko ni ko diir bu ma jébbalu ci sëriñ Tuubaa ak tey musuma dégg mu digal ma luy nuru njariñul boppam lu may digal rek ak jaamu yàlla lay doon ca laa xamee ni kon yoonu murit ak jaamu yàlla lay tekki ndax nee na ba ma jébbaloo ci moom ak tey musuma dégg mu digal ma luy nuru ni njariñul boppam moo ci nekk lu ma digal rek moo ko xoolee ak jaamu yàlla lay doon ma xamee ca ni kon yoonu murit mooy ak jaamu yàlla rek Sëriñ Tuubaa danañ jànge ci moom ak dëggu dafay lu am solo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dëggu dafay yóbbu nit ci ak mbaax te mbaax mooy yóbbu nit aljanna wax na ni nit du dañ mukk di dëggu di nattale ak dëgg ba danañ ko mujj bind fa yàlla mu doon fa siddiq jàppe ko siddiq te lépp lu mu waxati ñu dugal ko ca karneb dëgg ba bu doonoon njóomte sax njóomte dañ koy jàppe dugal ko ca karneb dëgg ba waaye daan moytandikuloo fen mu ni fen na ngeen koy moytu ndax fen dafa yóbbu nit ci ak kàccoore te kàccoor dafa yóbbu nit sawara nit it du dañ di nattale ay fen ba sunu borom bind ko mu doon kazaab nga xam ni lu mu waxati bu waxee dëgg sax dañuy jàpp ne dafa jum wax dëgg waaye dafa jubloon a fen Sëriñ Tuubaa ñu di ci jànge ak dëggu mu doon misaalum dëgg ci kaw suuf xam ngeen ni dëgg ci la asamaan ak suuf taxaw dëggu ci wax dëggal ay waxam moom Sëriñ Tuubaa moo sabab ñu génnee ko yóbbu ko Gabon mu am fa juróom-ñaari at dëggu gum dëggu lépp luy nuru jafe-jafe bu ko gaar ci dund bu àddunaam la ak dëggu gum dëggu moo ko sabab ndax bañoon na lu dul noona wax lu dul noona bañoon na ko ba àgg ci li ñuy tuddee at taqiya ci diine nga xam ne diine nangu na buñ la naree bundu xataal mbaa ñu nar a jël sa bakkan ci wax loola nàngam te nga xam ne loolu du ak dëgg nga diine may na la nga wax ko ci saw làmmiñ tam bañ a àgg ci sa xol nga xam ne nit ki buñ ko naree rey ci ni ko weddil mën naa wax ña koy weddiloo ni leen weddi naa wax ko ci aw làmmiñam te agul ci ab xolam du ko wàññi dara waaye ba ci loolu sax Sëriñ Tuubaa daf ko moytu woon moom rus na di yëkkati kàddoom di wax lu dul noona ak doonte faatu bakkan moo ko cay fekk ndax la muy xool diggante ak boroomam moo ëpp ci moom ab dund moo gën a foor ci moom dund te dund nit ki lu mu jaayee ab dundam rek loola foor na ci moom